Modou Lo ngi noonu moo ngeem lu weex li Thiatou Ficele moo ngeem lu rouge ndeysaan Thiatou Ficele loolu su ma ko déggee sama xel dem ci Ficele Mbadane fos muy jumul Saalum la Ficele Saalum la mu jumul ndeysaan waa mais mbër nga ne yaa ngi est-ce que maa ngi leen di gis lan moo tax nga la non benn bët bi mooy gis bii mooy xool bii du xool. lu tax loolu. est-ce que jëluma coup daa mel ni coup moom ma ci dal de. coup bi da laa dal. yee bu baax kay. coup bi moom dal na moom. dafa mel ni première action bi la. waaw mooy bi ma génnee bi ma songee noonu ba ma génn. boobu laa jël coup mais nag loolu moo tax bi ma jàppee ma génn. waaw na xam naa fi ma nekk moom baaxuma ma dellu ginnaaw. ñëw defarwaat moom itam xam naa concentré wul ci làmb ji quoi xamul ne jël naa coup mu ñëw taxaw ma fekk si ko dal ci koom duma ko daan ko. ma ko dóor mu kaaw ma song ko ndax xamoon naa lam ji foofu lay mujjee. xamoon nga ne lam barke Alxuraan xamoon naa lam ji foofu lay mujjee. ñi nekkul ma ak ñoom. ñooy sa ñaar combat. bii mooy sama 4e combat 3 victoires benn défaite. billaay te défaite bi sax man maa jub ni ma jëlee kooy 4 jours laa ko jël sama défaite bi ma daanu 4 jours laa jël lamb ji fii ko waajal lamb maa la moon maa ngi nuyu ñëpp nag. kan moo ci des ñëpp ba ci kaw dégg ma de man maa ngi xool yeneen boy ay Diop de ay presse man foofu laa bëgg a yóbbu sama bopp barke Alxuraanu Karim ñi bay bëre ni ñekkul pour ñoom mbay ñi nu ba seen morom maa leen ëpp dara maa dàq bëre man bool la 100% bàyyi bool yaay siin man ragal ma dara ku ñëw baax na. en tout cas daal maa ngi nuyu ñëpp nuyu sama dëkk nuyu waa aselem nuyu sama papa bu baax ndax maa ñaanal sama papa ndax maa ñaanal maa ngi koy nuyu bu baax nuyu sama dëkk yëpp nuyu waa Isine Bentali waa Ñaatali di nuyu sama grand laay aw ma fayam Sarr Abdou Sarr gis naa taxawaay bi ci lamb gis naa li ma taxawaaru waa maa ngi nuyu ñëpp di sama grand Bayas Mor Sène waa aselem maanaam su ma limee damay juum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen ñaan jàmm ñoom ñëpp ok ñoo war jërëjëf ndeysaan kooku mooy jàmm jeng ndeysaan waaye combat 7e combat baa ngi noonu ci biir géew bi arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Thiatou Ficele lañ jàkkaarloo noonu moo ngem lu rouge yi Modou Lo mën a woon ginnaaw moo ngem lu weex yi am moso bu verte zone ci ginnaaw arbitre waxoon nañoo laaj na ne ma xam pare na sifflé na Modou Lo Thiatou Ficele Modou Lo moo ngem lu weex li Thiatou Ficele moo ngem lu rouge ñaari mbëri yaa ngi léewtoo Modou Lo Thiatou Ficele seen loxo yaa ngi laalante Modou Lo Thiatou Ficele coxaas na ko Thiatou Ficele coxaas na doon na ko kuubu dal ñoom ñaar seen kanam yi jege woon nan de ñoom ñaar seen kanam dafa jege woon am ñu gàdd Modou Lo Thiatou Ficele a ngi coxaas ay kuy dal waaw Modou Lo Thiatou Ficele ndeysaan Thiatou Ficele a ngi door ay kuy dal Modou Lo Thiatou Ficele
waay kuy dafa dal waay Mbaye Faye 3 combats 3 victoires la fi indee tey waay Thiatou Ficele waay waay Mbaye Faye waay Mbaye Faye ñu indee ñëpp a daan Thiatou Ficele daan na ko waaw dama jël ko rek xale waaw waay Thiatou Ficele waay Thiatou Ficele waay ndeysaan dëgg loolu waaw waay Thiatou Ficele waay waaw kontaan rek dama ka door mu daanu ne waxoon naa ko naa la door mu daanu mais lépp ak kii nag lépp ak kii bilaay walaay combat bi yëpp xeex laa ci doon jan barki alxuraanu karim lu ñuy gën a dem ci kanam ñuy gën a xam kan mooy Thiatou Ficele lu ñuy gën a xam dem ci kanam ñuy gën a xam kan mooy Thiatou Ficele bii mooy 4e combat 4 victoires roi des arènes laa leen dig waa Ficele Mbadane nañ ma jàppale waa Bantamba nañ ma jàppale roi des arènes laa leen dig billaay walaay nañ ma gën a jàppale waa ci kanam suñu demee ñu xoolaat dootuma jël mbojo nañ ma jox ci combat yi albarka kay la dina ñëw ñu bëre albarka waaw moom laay bëreel albarka waaw mais c'est normal damay liggéey dama fontewut kii xam na ma man duma bokkuma ci caaxaan dara boo yi may dégal ku ma dégal di nga dem ci kanam mais ku ma dégalu doo dem fenn est-ce que xam nga li ma leen di def métti na nu jooy bàyyi seen ndey bàyyi seen baay may seen ndey di seen baay dama xar ci sama tànkab tubéy di liggéey man caaxaanuma ci dara taxul may caaxaan gis nga ko suba lay gën a miti sax suba am naa 3 combats yeneen yooyu gën a miti yi ma indi suba mooy gën a miti comme yii day li waaw Ficele Mbadane ñëpp daam kan aw ma fayam bilaa walaay kooku day son si man mboram laa doomam laa barke alxuraan lu ne la may defal moo tax may def lii quoi même su ma doon dee sax barke alxuraanul karim du ma ñàkk combat bi daam kan kese maa ngi koy sant bu baax bilaa walaay di sant waa Ficele Mbadane yëpp ñu ngi may jàppale bu baax a baax ñoom Mbaye Fall gaa yooyu waa poste Thiaroye di foncé ñëpp gaa yi ñoom Babacar Yaxya am ma seen fay daal am ma seen fay ñoom Sall Diouf maa leen di sant bu baax a baax bilaay bu baax a baax ndeysaan